asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi ñoo ngi siyaar bu baax tey tuub nag kàddu yi ñu yëkkati sa kanam waaye ci tursee bu lañ ko yëkkati ak Touba ci kanam gépp rek muy kàddu yi nag mbégte ak feddliwaat sa taxawaay ci Touba ci kanam. waaye nag li gën a waral tey ñëw bi bokk na ci liggéey boobu nga xam ne si mën taxaa dénkaat nañu ko muy liggéey bu bees mooy liggéey bu université bi muy ñu war a eggal liggéey ba fa nekk maanaam aménagement bi lépp ñoo ko war a eggale pavage ba li ñuy wax voirie yi mooy yoon yi ak ndox mi fa war a génne ak ndox mi fa war a dugal ak it bëgg cee boole benn canal boo xam ne dafay jóge ci université ba dem ba ca bassin ba ndax su boobaa dana mën a yóbbaale lépp luy jafe-jafe ndox ci wàllu googu du yem rek ci université bi waaye dafa yóbbaale ndox mi waa yu ko wër yëpp ndax ñu ngi ko waajal mu nekk canal boo xam dafay yaatoo 3 mètres guddi 2 mètres xam ne oto doxat na ci ak nit mu war a nekk 4 kilomètres 700 la war a doon moo tax liggéey bi dem ba egg ci 7 milliards waaye ñu xam ne loolu dara ci Serigne Touba du dara ci murid yi moo sëñ bi ci xalaatam bu rafet mu jàppoon ne kat buñ ko niñ ko war a dajalee mooy tobbi aw sas mooy juróom junni ak ñeenti téeméer murid bu nekk buñ ci amee million murid bu nekk juróom-ñaari milliards ndax liggéey bi ñu ko xaymaa juróom-ñaari milliards la ci mu tax jox na ci ndigal tàmbali liggéey ba joxe waa leel lu tolloog ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent joxe waat ne leen moom si mun taxaa ak boppam muy 3,5 millions ubbi liggéey bi jox ci ndigal lu yaatu nag wax ci ne képp koo xam ne sëñ Touba nga yëg mi ngi la ciy woo ndax ndigalu sëñ Touba la moo tax juróom nag kon dañuy dem ci kilifa yëpp waaye ñëw ci yéen mi nga xam ne yéen naka jekk liggéey bi ñoo ko àndoon ba léegi ñu fas yéene ko ànd ak yéen kon sëñ bi daal loolu rek moo waxoon kàddu yi ñu waroon indi ci liggéey bi xëy na liggéey bépp ñoo ko ànd waaye liggéey bees la boo xam ne sëñ Mountakha moo ko woteel boppam njëkk cee joxe alalam ba pare nee nañ na ci mbir yëpp jox seen alal kon daal ci tënk xam naa kàddu yi noo ngi koy jégul gàtt na waaye loolu rek moo doon jubluwaay bi. nee na li sëñ Fallou waxoon ci waxtaan wi moo sañoon lu baax laay am te maag ñëpp nag ñoo koy bokk. nee na bu moo sañoon murid yeeg ku dul murid te ku baax ñëpp rek danañ ci def dara ndax liñ ci def kat seen bopp rek lañ ko defal. nee na man damay tàmbali sama itte xam naa lu kii sax waaye lu tàmbali rek lay doon. nee na lii daal million la dama koo tàmbalee rek. su ma soobeel moo toogaatee diir bu néew rek. nee na naa ci dolli li may jëf ndax jëfal sëñ Tuubaa moom ku bëgg lu baax lu ne bëggal sa bopp jàmm bëggal sa bopp xéwal doo ci doyal. li sëñ Fallu waxoon ne am murit du wàcc day soppiwu liggéeyal rek moo tax liggéeyal sëriñ Tuubaa kenn du ci doyal ndax loo ci def rek yaa ko moom. waaw nee na loolu koy mooy wane ne bu noppee rek liggéey bi mën na mu daal di rafet. nee na amatul daanaka luñ ciy dolli. sëñ bii nag nee na ni nga ko waxee sëñ Abibu ni mu ko xalaatee moo jub. ndax mooy tax li sëñ bëgg mel ni mu ko bëggee. waaye xam naa ne am na ci murid yoo xam ne bu fekkoonte ne seen doole mate na ko. nee na am na ci murid yoo xam fekkoon seen doole mate na ko. ñoom loolu mën nañ koo def benn yoon. nee na loolu mën nañ ko def benn yoon. koo xam ne kii mën ngaa def loolu benn yoon nag bu ñu lay laajee 7000. nee na koo xam ne mën ngaa def loolu benn yoon bu ñu la laajee 7000 rek. lu woyof ci yow lay doon. lu woyof yow lay doon. te itam lu ci waay def sa bopp. te nag lu ci waay def nag sa bopp rek nga ko defal nag. fas naa yéene. man nag fas naa yéene. ndigalul sëñ bi. ndigalul sëriñ bi. mooy doon sama itte. mooy doon sama itte saa bu ma ko déggee. ndax xam naa man kat li may jëriñ. loolu nga xam ne moo nekk ci man nag. bu ma sañoon ñëpp loolooy nekk ci ñoom. bu ma sañoon ñëpp loolooy nekk ci ñoom.
ndax li ma yéene sama bopp kat laa yéene ñëpp. waxal ma wokkal maa yem. nee na waxal ma ak wokkal ma ñooyam. lu toll nii ku ko defal. lu toll nii koo ko defal rek. bu ci àdduwul ay kàddu. bu ci àdduwut ay kàddu. daa am lu mel dugg ci xolam. day mel ne amul dugg ci xolam. alxuraan waxoon nañu ko. te alxuraan kat waxoon nañu ko. wala taktumu shahadata. yàlla ne woon bu leen nëbbu seere. ku ko nëbbu sa xol daa tilim. gëm nañ ne yàlla booluñu ci ñooña. te ñun gëm nañ ne kat yàlla boolewuñu ci ñooña de. ñi ngi sant yàlla nag ci loolu bu baax. ñi ngi sant yàlla jotaay bi itam. ñu ñaan suñu borom gën la fee yàggal. gën laa may wér. na ma ko waxee woon rek. lu ma la yéene na ma ko yàlla jox doog la ko jox. wax nee na sëñ bi yónnee na ma ay njëriñ ba tey. ne ma defal nangam defal nangam. ne ko dama wax ne makaarimul axlaaq ji nga woote. waxoo ko ci làmmiñ bàyyi ko de. da nga koo jëf. nee na lu loo tirise du loo fabriqué ndax bu doon moom la du yàgg. ndax lu yàlla tax moom tàmbali bi day sew waaye mu jigi day jëm kaw rek. ñu ngi lay sant ci turu Touba ci kanam gépp. li ngay wax ci man lépp Mbàkke ci ñoom ñi rek la dara nekkul ci man ndax du ma ci dara maa ci gën a néew jëf itam. dana gën cee tuuti li may wax li may jëf waaye li ci am solo lan laa nangu ñu ëppale ko pas-pas ci Serigne Touba lu ma nangu loolu nag moom dama nangu kenn ëppale ma ko. maa ngi lay sant nga ñaanal ma leen. wax naa leen toujours ne leen lépp lu ñu Serigne Touba nar a fay ëllëg bu ko naree jox man dong na leen ko jox ba ngeen desal su desee baax na bu desee ma des beet ak Serigne bi. loolu nag mooy dëgg ci man tamit noonu ñëpp waa Touba ci kanam ñaanal na ma leen. ñaanalal ma leen. ñu mucc ci am dog. am dog. ndax kuñ ne yaa jiite nangam. kuñ ne yaa jiite nangam. yow lañ gis sa tànk yu dëng. yow lañ gis sa tànk yu dëng. waaye ñoom de sagal nañ ma ci. sutural ma ci. yiir ma ci. yu bari bari sama manqué kenn gisu ko ci ñoom. te ñu ma koy nëbbal rek. jëmmi sëriñ bi rek a tax ñu def ko. maa ngi lay seere yow mi nga xam sama kilifa nga ñaanal ma leen wóor na ma loo ma ñaanal yàlla dana ko def su ko bàkkee nuyu sañ na ko dogal ci sa barke Baay xaas ji mu am ci Serigne Touba suñu sama borom dimbali ñu tàmbali ko ci bismillah rahmaan àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin Sëriñ Muntaxa Mbàkke fekk lépp yéen ñëpp ngeen fekk lépp ñun ñëpp ñu fekk lépp. liggéey baa ngoog bum laal suuf bu dee Maxit wala Wave da ngay dugg fi ñuy fayee facture gis fa Touba ci kanam nga dugal sa jaayante wala 78 544 33 33 78 544 33 33 wala application Touba ca kanam wala nga dagg reçu ci ñi koy jaay jërëjëfe borom Touba.